ne leen suñuy nopp ndax xam li may jëlaaram yomb na Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan musula delloo aji laaj te ku ko toon dina la daaj te bàjj baa ko ñeme naaj Dendé TV, chaîne mouridisme de talibé Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké. Abonnez-vous sur chaîne. sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi ngi feeñ jamono ci atum 1859 ci dëkk bu ñuy wax nja mi ngi ci suuf si di Mbacké Bawal soriwul dara dëkk bii di xuru Mbacké sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké doomu soxna Ndoumbé ñang la ak ku ñuy wax sëriñ Seydou Mbacké sëriñ Seydou Mbacké mi waajuru sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké mbokkum sëriñ Touba Seexul Xaddiim la ñoo bokk menn maam mi di maam maaram ndax soo demee ci marché bi Cheikh Moussa Ka di way kii di sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké ma ngi koy wax ne yàgg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim da yéen a bokk lépp moo xam ci côté waajur wu góor wala ci côté waajur wu jigéen ndax soo jëlee kii di sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké da ngay jël ku ñuy wax sëriñ Seydou Mbacké boo jëlee sëriñ Seydou Mbacké da ngay jël sëriñ Sayer Soxna Bousso sëriñ Sayer Soxna Bousso maam maaram moo ko meññi nga jël sëriñ Touba Seexul Xaddiim wax ne maam Mor Anta Sali Mbacké mooy waajuram maam Mor Anta Sali Mbacké maam Balla mooy waajuram maam Balla maam maaram mooy waajuram kon sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké noonu la bokkeek sëriñ Touba Seexul Xaddiim ci wàllu waajur wu góor soo demee ci wàllu waajur wu jigéen wi da ngay wax sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké soxna Ndoumbé ñang mooy waajuram soxna Ndoumbé ñang ku ñuy wax sëriñ Baara ñang mooy waajuram sëriñ Baara ñang ku ñuy wax Danna ñang mooy ki ko meññi nga dem ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ne sëriñ Touba Seexul Xaddiim soxna Jaaratullaahi mooy waajuram soxna Jaaratullaahi maam Asta Waalo Mbacké mooy waajuram maam Asta Waalo Mbacké soxna Ndoumbé ñang mooy waajuram soxna Ndoumbé ñang ku ñuy wax Danna ñang mooy ki ko meññi ñoom ñaar noonu lañ dajee ci Danna ñang ak kii di maam maaram kon mbokk la ci wet gu ne moom sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké digganteem ak ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim te teewul nag dafa fob lépp jaayantee ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim nekk ab liggéeykatam bu ràññeeku ci yoon wi sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké am na ñu mbokkal soxna Ndoumbé ñang ñu ràññee ci taawu soxna Ndoumbé ñang ba di sëriñ Ibrahima Ndoumbé ñang ak ku ñuy wax soxna Xari Mbacké Ndoumbé ñang soxna Xari Mbacké Ndoumbé ñang mi ak kii di sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké ñoom ñaar nag ay seex lañ kon ñoom ñaar ñoo feeñal ndoo jamono ci jëmm ji di soxna Ndoumbé ñang sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñett kenn ki moom mooy magam di sëriñ Ibrahima Ndoumbé ñang ki ci des di soxna Xari Mbacké Ndoumbé ñang ñoom ñaar ay seex lañ bi mu feeñee jamono ci dëkk boobu di njàcc atum 1859 ba mata dal lii di alxuraanul karim dafa tombe woon nag waajuram woon nag Maba Jaxu woote woon ab xeex ci dëkk boobu di Somm ci suuf soosi du Ñooro waajuru sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké di sëriñ Seydou Mbacké wuy ji woon na Maba Jaxu ci xeex boobu bi mu wuyjee ci xeex boobu nag foofu nag la sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi matee dal lii di alxuraanul karim ñu dalal ko alxuraanul karim ci dëkk boobu di Poroxaan moom sëriñ Seydou Mbacké mi waajur sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké moo ko dalal alxuraanul karim ci dëkk boobu di Poroxaan sëriñ Seydou Mbacké moom itam di waajur sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké fukki kilifa ak benn yi desoon ci xeex boobu di xeexu mabba bi moom itam ci la bokkoon kon mi ngi ci dëkk boobu di Poroxaan ñu denc sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké ginnaaw bu waajuram wow desee ci xeex boobu di xeexu Maba Jaxu bi lañ fab jëmm jooju di sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké nag jébbal ko Maam Mor Anta Sali Mbacké ci Poroxaan ngir mu wéyal am njàngam ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali Mbacké jógee nag ci dëkk boobu di Poroxaan ñëwoon nag ci dëkk bii di Paataar yoroon na kii di sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké ngir wéyal am njàngam ci dëkk boobu di Paataar nag sëriñ Touba Seexul Xaddiim mujj gi moo yoroon daara ji tàmbali faa jàngale sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké wéyal na am njàngam ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ba ci dëkk bii di Mbacké Kajoor bi ñëwee Mbacké Kajoor nag ginnaaw bi la Maam Mor Anta Sali Mbacké génn lii di àdduna sëriñ Touba Seexul Xaddiim doon lii di daara ja booba sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi ngi ci loxoy sëriñ Touba Seexul Xaddiim di wéela am njàngam sëriñ Touba Seexul Xaddiim moo ko jàngal moo ko yar bi sëriñ Touba Seexul Xaddiim wootee lii di yoonu murit sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké jaayante nag ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ci Mbacké Kajoor fépp fu sëriñ Touba Seexul Xaddiim nekk nag moo xam Mbacké Kajoor Mbacké Bawal Daaru Salaam ba ci Touba kii di sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi ngi ci loxoy ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ndax léppi sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké kat sëriñ Touba Seexul Xaddiim la bi sëriñ Touba Seexul Xaddiim goree dëkk bu sell bii di Touba ba taxawaloon fi ñeenti daara yi muy daara sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo daaray maam Cheikh Ibrahima Fall Lampo daaray sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak daaray sëriñ Masamba Diop Sam sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi ngi woon ci daaray sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy fi ñu tudde Ngélamu ci Ndaamaatu ginnaaw bu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo jotee ngërëmam ci atum 1890 jàpp 1891 sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi moo wuutu sëriñ Ndaam
Abdourahmane Lo ca daara ja wéende yorandi daara ja laata sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di dem ci géej gi nag ci atum 1895 sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke jot na ngërëmam kon génération bi mu àndaloon jébbalu moom mu leen mujj yeeweeku ci daara ji ndax bi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo yeewi koo ci daara ji moom lañ jébbal daara ja mu nekk jëwriñ ja ginnaaw bu mu jotee ngërëm ci atum 1895 ab diir lañ ci teg sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim am fi takk-takk ak tubaab bi ñu yóbbu ko ci réew mii nag di Gabon keroog bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di dem Gabon dénkaane bi mu defoon ginnaaw bu mu nee lépp lu waaye jaaxle wala looy laaj dama laaj ko maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ci yoon wi képp kuy jàng demal ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo képp koo xam ne nag da ngay liggéey wala ngay tarbiyew demal seeti sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim daal di woolu kii di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ba mu ñëw mu di ko xamal ne kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo di lépp lu ci war ci ab dund yow laa ko sas njaboot gi ma bàyyeeg maam Ceerno Ibrahima Faati itam seenu dund yow laa ko sas kon loolu moo waraloon sëriñ ma Ndumbe Mbàkke nag nekkoon baykat bu ràññeeku ci biir réew mi ndax kat bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di dem ci géej gi képp ku war a dund ci njaboot gi ci loxoy sëriñ ma Ndumbe la ko tegoon sëriñ ma Ndumbe Mbàkke nag moo yoroon dund bi ci diirub li sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dem ci géej gi moo tax bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di dem ci géej gi ab lettre nag la bind jébbal ko jëmm jooju di sëriñ ma Ndumbe Mbàkke di ko wax ne na féete ci wàllu mbay mi lettre boobu mu bindoon jox ko sëriñ ma Ndumbe Mbàkke ngir di ko wax ne na féete ci wàllu mbay mi Cheikh Moussa Ka sax mi ngi koy tudd ci marché bi mu defal sëriñ ma Ndumbe Mbàkke ginnaaw bu mu fi bàyyi ko ñu teewlu ko Bamba ko jox mbindum loxoom ne ko sasal ma say moroom jëwriñ nga tool bi yaa ko moom jihaari baykat metti na jëwriñ jooju ko sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim defoon ci yoon wi képp kuy sëtub sëriñ ma Ndumbe nag war ngaa roy ci loolu soo dee góor waaw góor lañ lay wax soo dee jigéen waaw kumba kon jërëjëf sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ci atum 1895 nag la sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dem ci géej gi ay weer nag lañ ci teg sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke nag dem ci dëkk bii de Kër Magéey Ndaw taxawal fa nag daara jëm njëkk a am foofu sax la toogoon di bàyyi ba ni sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jógee ci géej gi ci dëkk boobu di Kër Magéey Ndaw foofu itam la nekkoon di wéyal ndigalul sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim muy di bay di yit lii di njaboot gi foofa itam am na yenn ci mag ñi toppoon sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñu fa nekkoon ak moom di tarbiya ñu ràññee ci ku ñuy wax sëriñ Muhammadu Jigal sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo ko defar moo ko seexal sëriñ Muhammadu Jigal mii sax sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke moo ko gërëm mu ñibbi bi matee am ngërëm bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñibbisee la wéyal ngërëmul sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ba doo ko toftal mbooloo ci ginnaawam ku ñuy wax sëriñ Daawuda Jóob jat mi itam ci loxoy sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke la nekkoon ba bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jógee ci géej gi ba gërëm kii di sëriñ Daawuda Jóob keroog sax sëriñ Daawuda Jóob ginnaaw bu mu jotee ngërëmam dafa delluwaat ci Kër Magéey Ndaw ci loxoy sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim woolu ko ba mu ñëw di ko wax ne na jóge Kër Magéey Ndaw dellu nag ci dëkkub cosaanam boobu di Xarañ Jóob ndax kat lim doon sàkku ci sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ak moom am na ko kon jërëtut muy def dara ci dëkk boobu di Kër Magéey Ndaw kon sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke bari na sax ci mag ñi ñoo xam ne nii laata sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di def ci ñoom dara moom def na ci ñoom dara ba noppi ci atum 1896 ba atum 1904 mi ngi ci dëkk boobu di Kër Magéey Ndaw foofu itam la xaar sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba mu jóge ci géej gi foofu itam la jóge ñëw ziyaare si ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ginnaaw bu mu ziyaaree ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba pare dafa delluwaat ci daara jooju mu sancoon Kër Magéey Ndaw wéyal fa lii di ndigalam sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jaar fi Sànnoosi woora fa weeru koor wa jóge Sànnoosi jaar fi mu jaar ñaxal ñeng jaw Mbàkke Kajoor ba nim ñëwee Daaru Salaam bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñëwee Daaru Salaam am fi ay fan jóge fi dem Daaru Marnaan ci maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal Daaru Marnaan googu nag ginnaaw bu fi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim defee lu tollook ñaari weer jàpp ñetti weer kërug Daaru Marnaan gi tàkkoon na ba jeex tàkk sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jóge Daaru Marnaan nag ñëw Daaru Salaam ndaam sañcaat fi ab dëkk mooy fi njabootu soxna Jóob Mbàkke gi nekkee sëriñ Amsatu Jaxate moo nekkoon bëkk néegu kër googu sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke la sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waxoon mu yeesalaat kërug Daaru Marnaan gi moo tax soo demee ci xasida gi di Jazaawu Sakkoor bi Seex Musaa Ka di way mi ngi wax ne fukki néeg ak ñaar la fa defoon boole koog nag wutoon ay gaayam yoo xam ne guddi gu jot ñu fanaanee sikkar sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim maam Cheikh Anta Mbàkke ak kii di maam Cheikh Ibrahima Fall la wutloo woon lal ya ginnaaw bu mu defarloo néeg ya kii di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ginnaaw lakk-lakku kërug Daaru Marnaan googu te sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke yeesalaat kër ga maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta Mbàkke sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wutloo leen lal ya keroog bañ koy wuti Ndar géej ba di ko indi ci dëkk bi di Daaru Marnaan ci diggante boobu nag lañ wàcce woon sëf yi ci dëkk bu ñuy wax ngongo am na pëlub agent secret bu fa nekkoon buñ doon wax Demba Ngari moom tim ginnaaw bu mu ñëwee wéq saaku yooyu yëg ne daal ci ay weñ la te tànkam mu def directement nag chef de canton bi ko doon liggéeyloo di Mbaaxaan ngir wax ne ko de sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim yor na ay
ay ngàndaay te jihaad lay waajaaj mbaaxaan téeyut laajul itam toppatawul enquête bi ni mu waree ba yóbbuwaat dossier bi fi gën a kawe ci moom muy gouverneur bi kon li yóbbuwaat sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci réew mi di gànnaar ci histoire boobu la jóge muy ginnaaw bu kërug Daaru Marnaan gi lakkee tam yeesal loo ko sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke mu defaraat kër gi maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta Mbàkke la doon wutloo ay lal ngir ñu def ko ci kër gi lal yooyee nag moo jur coow li yóbbuwaat sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci réew mi di gànnaar jaarale ko ci Demba Ngari mu dem ca mbaaxaan téeyut yóbbu dossier bi ci fi gën a kawe muy gouverneur bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mujj na dem gànnaar ci coow loolu ci atum 1903 ginnaaw bu mu demee gànnaar nag kii di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke fekk si woon na ko gànnaar ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ndax dafa amoon bis Seex Sidiyal Muxtaar bu gànnaar soxla woon ab junni ci réew moomu di gànnaar junni boobu wër nañ ko ci gànnaar fépp mënuñu koo am ginnaaw bi nag la sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim bindoon lettre kii di sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ Cheikh Ibrahima Fall Lampu ak kii di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke di leen wax ne nañ toppatoo ab junni yónneeku ko wala na kenn ku ne wutub junni yónneeku ko bu fekkee ne ñoom ñett nag ci yoon wi mën nañoo ñëwandoo xayrun bu fekkee ne mënuñoo ñëwandoo nag nañ ko jox kenn ci ñoom ñett ñooñu ñu indi ko waaye ñoom ñett ñooñu ñoo mujj àndandoo ca yoon wa ca yoon woowee sax sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim joxoon na ko ci këll ngir di ko wax ne jël ko di ko ci barkeeloo këll boobu mi ngi ci loxoy njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ dem na gànnaar ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci ab junni bu mu ko doon laaj mook maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak moom sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ginnaaw gànnaar itam tooguñu fa dañoo daal di ñibbi si waat ginnaaw bu mu jógee gànnaar moom sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke daa wéel nag lii di ab sancam ginnaaw daara jooju mu taxawaloon ci atum 1896 ci dëkk boobu di Kër Magey Ndaw ci atum 1904 nag ginnaaw bu mu jógee gànnaar la taxawal nag dëkk bi mu njëkk a sanc ci la fobe turu dëkk boobu nag tudde ko xabbaan googu fukki at yàlla la fa def moom sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ginnaaw xabbaan ci atum 1914 sanc na dëkk bu ñuy wax xujël mi ngi ci booy dugg njaareem ginnaaw xujël ci atum 1914 dëkk boobu moom yàggu fa dara ndax dafa xawoon a xat ci wàllum mbay ci atum 1915 mu sanc dëkk bu ñuy wax Mbampana juróom-ñaari at itam la def ci dëkk boobu di Mbampana ci atum 1923 sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke sancaat na dëkk bu ñuy wax Saam ñaari at la fa def ci atum 1925 nag la sanc daara ji gën a rëy ci ak sancam muy fi mu tudde Dendey kon Dendey du woon ab dëkk waaye ay daara la ko sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke defoon daa fa bay daa fa liggéey ginnaaw bu mu fi bàyyikoo nag la ko njaboot ji def ab dëkk waaye ci nekkinu sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke Dendey ay daara la woon Dendey googu itam foofu la génnee àdduna ci atum 1933 Dendey ginnaaw bu mu fi bàyyikoo nag la doomam ji di sëriñ Moodu Xabbaan fab daara ja def ko lii di ab dëkk kon sëriñ Moodu Xabbaan moo ko def dëkk waaye bi fi Cheikh Ma Ndumbe nekk daara la woon dëkk yooyu mu sanc nag ak daara yooyu nekkewu fa woon dara nag lu dul lépp lu ñor mu yit ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim kon nekk nag ab liggéeykatam nekk itam taalibe bu nangu ci yoon wi moom sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ba tax na lu bare bari liggéeyal na ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ndax soo demee ci mbindum sëriñ Muhammadu Jóob Dagana mi ngi wax ne kii di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke di ku ko jaaxal la woon ndax ni mu taqoo woon ak sëriñ bi ëpp na ba tax na gànnaar sax sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke yoonu tool la ko defoon ngir taqoogum taqoo na ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim saa su ne ma nga cay dem ak a ñëw te sëriñ bi itam liggéeyaloo na ko lu bare bari ci gànnaar googu ñu teewlu kàddu yi sëriñ Muhammadu Jóob Dagana seede ci jëmm jooju di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ci nim taqoo woon ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim inna rajula ibna ammi cheikhi wa qarinihi qabla ilmi ahadin bihi baaca nafsahu lillahi wa tajarrada li xidmati cheikhi faridan kaabada al ahwaala waqtaxama al mashaaqa wa garraba wa sharraqa wa yaxdimu laylahu wa nahaarahu wa yabsulu qalilahu wa kasiirahu wa mimma shaaca bayna annaasi biittifaaqin annahu awalu من أهدى الشيخ ألفا مجتمعا قبل أن يسحبه شخص بحيله ومداخله وكان الشيخ يرسله لأرض البياضين يستكتبه كتبا من غير أن يبذل له ثمنا بل يكلفه على نفسه فيأتي بها كما يحب هذا غير ما مرة فلما غاب الشيخ الغيبة البحرية الجنوبية وخلف أخاه الشيخ إبراهيم فاتي في أبنائه وعياله قام له هذا المريد ردءا وأي رد فكان لا يدخر عن عيال الشيخ شيئا راعيا لعهد الشيخ حين تحير كثير من الناس وانحرف البعض فلما قدم الشيخ من البحر تحزم حزام المبتدئ الصادق الحريص على نيل مراده العزيز الذي طال ما اشتاق إليه حتى عاينه وشرع يخدم كأن لم يخدم قط فلما غاب الشيخ إلى أرض البياضين اتخذ الطريق مسكنا
laa yakaadu yufaariquhu bi nafsihi wa rusulihi wa maalihi. taqoo googu mu taqoo woon nag ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim taxoon na itam kii di sëriñ tubaa seexul xaddim nekkoon ku ko wóolu ndax ginnaaw bu sëriñ tubaa seexul xaddim nekkee ci njaareem ba sëriñ tubaa seexul xaddim wax ne nañ taxawu lii di jumaay njaareem ji sëriñ Mandumbe Mbàkke la dénkoon bépp addiye bu jóge ci mbokki boppam di mbàkke yi sëriñ Mandumbe Mbàkke mooy ki koy denc kon responsabilité bu mat sëkk la ko joxoon ci jumaay njaareem ji ba tey ci jëfi sëriñ Mandumbe Mbàkke jumaay njaareem jooju biñ koy liggéey ci atum 1917 ba ci atum 1925 sëriñ Mandumbe Mbàkke warlonte woon nag jumaa ji at mu jot téeméeri junni lay joxe ci sasu boppam wuuteeg lool nag sas si ñuy laaj muy addiyey boppam téeméeri junni la ci warlonte woon Cheikh Moussa Ka mu ngi ko ciy tagg ci téeméeri junni yooyu mu sasoo woon ci jumaay njaareem ji boole ko nag di ko wax ne sëriñ Tubaa Seexul Xaddim yaay ki ko njëkk a jox ab junni ñu teewlu way yooyu ko Cheikh Moussa Ka way tam nekk ci marché bi mu defal Cheikh Mandumbe Mbàkke. jumaa ja ngir ba ñuy sasoo téeméeri junni la sasoo te mus la yàq lam fasoo laajal sëriñ Isaa Xanaa moo njëkk a fab junniy dërëm booleeg wurus wuñ naa ngalam teg ci loxol Bamba magam mësula sàkkul àdduna. dëkk bu sell bii di Touba sëriñ Mandumbe Mbàkke mooy ki fi njëkk a tabax ab bâtiment bu ciment dem ndax dafa am bés ci njaareem sëriñ Touba Seexul Xaddim woolu woon ko di ko wax ne Ahmadu Ndumbe sama dëkk boobu di Touba de laa bëgg nga dem tabaxal ma fa wala laa bëgg nga dem defal ma fa am néeg sëriñ Touba Seexul Xaddim mu ngi doon wax keroog sëriñ Mandumbe Mbàkke néeg ba ma soxla ci sama dëkk bu sell boobu di Touba de bu ko ndox mënal dara kon misaal bi mooy dana mucc lii di xumaak bu ko sawara mënal dara kon moom dana mucc ci lii di ak lakk bu ko suuf mënal dara kon dana mucc ci lii di max sëriñ Mandumbe Mbàkke nag ci la xamee ne kon sëriñ Tubaa Seexul Xaddim wuxul ab baraak ndax bu doonee ab baraak ndox dana ko mënal dara te itam bu ko sawara mënal dara comme wax na ko kon du néegum ñax ndax kon su boobaa sawara dana ko mënal dara te it bu ko suuf mënal dara kon du néegub sàkket ndax kon su boobaa max ji kat dana ko mënal dara ci la sëriñ Mandumbe xam ne nag kon ciment la ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim di wax mu ñëw tabaxal ko kër goo xam ne nii këruk alxuraan la woon muy ay xasida ak yenn ci bagage yi sëriñ Tubaa Seexul Xaddim lañ fa doon denc mooy fi ñu tuddee école Daaru Xuddoos bi mooy école bi jàkkaarloog sàq mi kon sëñ Mandumbe Mbàkke mooy ki ko tabax ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ci lool nag la sax toppit nag ci ginnaaw sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ba ni sëriñ Tubaa Seexul Xaddim génnee àdduna ci atum 1927 ci fukki fan yaak juróom-ñeent ci mois de juillet mu fab léppam nag moom sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke jébbal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mi nekkoon taawub Xaadim Rasuul di ko xoolee Xaadim Rasuul doon doxaleeg Cheikh Mamadou Moustapha nam doon doxaleeg Xaadim Rasuul wala sax nu ko raw ba tax na boo delloo ci mbindum sëriñ Mouhamadou Diop Dagana ma ngay wax ne sëriñ Mandumbe Mbàkke ni mu toppee woon Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ëpp na ndax kat bi sëriñ Tubaa Seexul Xaddim génnee lii di àdduna moom sëriñ Mandumbe Mbàkke nekku fa sax di incité wala di xalaat ak defi yëf dafa fob léppam rek jébbal Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bokk na itam ci ñi njëkk a jaayanteeg Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moom sëriñ Mandumbe Mbàkke boole koog nag di ko taxawu guddeeg bëccëg ñu teewlu mbind mi ci sëriñ Mouhamadou Diop Dagana bind ngir di seede ni sëriñ Mandumbe Mbàkke jaayanteeg Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke te amul xiili xaala lamma naama cheikhu wa qaamat qiyaamatu ahli dunya falam yabqa illa mutaraddidun fi amrihi aw shaakun wa dacufa yaqiinu lmuuqinina talaqa almihnata bi qalbin jari'in wa baayaca alxalifata awwala wahlatin mubaayacata almubtadi allati lam yaxdim qat falam yara li nafsihi lima taqaddama martabatan ma bal xalafa ala annahu yaxdimu alxalifata bi adcaafi ma kaana yaxdimu walidahu fa barra fi xilfihi fala yabqi shay'an li ciyaalihi min zarcihi wa fiddatihi bal yabsulu lkulla lilxalifati wa huwa fi lxaqiqati aktharu lkubaraa'i ictinaan bilxalifati wa bi ciyaali cheikh ginnaaw jaayante googu mu jaayanteeg Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke amul benn xiili xaala te ñu àndoon ak sëriñ Tubaa Seexul Xaddim seede ko bi Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di gas lii di raay bi mbooloo mu bare bari la sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke joxe boole koog fob alalam di ci def bi ñuy fondement lii di jumaay Tuubaa ji sëriñ Mandumbe Mbàkke setterne yiñ doon denc lii di ndox mi moom mooy ki ko wutoon ndax kat xam ngeen na booba Tuubaa amagul lii di ay forage teen itam jafe woon na lool ngir ñuy jukki lu jumaa ji soxla ci wàllu ndox kon mag ñi benn pexe rek lañ tëraloon mooy bu nawet jotee ñu fob déeg yi di ci root di sotti ci fenn fuñ ko mën a denc ngir bu noor bee nag ñu mën itam bu jumaa ji soxlaa ndox ñu def ko ci sëriñ Mandumbe Mbàkke moo jaayante woon ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke dem wut ay setterne ngir ñu ciy denc ndox moomu ñuy rooti ci déeg yi kon ku jàppale woon Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke la jàppale googu mu jàppale woon Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bindkatub sëriñ Tubaa Seexul Xaddim bi di sëriñ Moor Kayre nekk itam ku mu bokkaloon ëttub ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim seede na ci jëmm jooju di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ndax ma ngay wax ca way yim jagleel kii di sëriñ Mandumbe Mbàkke di ko wax ne ñun de buñ demee ba ñemee liggéey ci jumaa ji wala buñ demee ba am yaakaar ci jumaa ji yow jëmm ji di sëriñ Mandumbe Mbàkke yow yaa tax ñu teewlu way yu ko sëriñ Moor Kayre way nekkoon bindkatub sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ngir jëf jum doon jëf ci ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ngiruk seede Cheikh Ahmadu
Ahmadu Ndumbe ngi teew di bañ ko ragal mës la janoog cheikh mu wax ko mbir te matul gëm na magam teew gi ak ginnaaw wamayam fas na lu cheikh digle woon da koy rafetal wuuf na ginnaaw seex goneem yi wattu na leen boole na leen te dingaam ji xel yi na dal moo ñu ñemeñ loo tabax bi moo ki goneem sang bu dee dooñu jaam ya teew war a dal yal na fanam wii di xaaf gu mat ba tegal lii bu amee teew gi baax ci néeg bi nu dal. kaddu yooyu sëriñ Mor Kayre seede ci sëriñ Mandumbe Mbàkke kaddu yu mel noonu itam la Cheikh Moussa Ka seede ci sëriñ Mandumbe Mbàkke di wax ne lu masaa bay itam Cheikh Modou Moustapha Mbàkke la koy jébbal ginnaaw bu fi sëriñ Touba Seexul Xaddim bàyyi ko kon ku jàppale woon Cheikh Modou Moustapha la moom sëriñ Mandumbe Mbàkke ba tax na ñi bokkaloon ëtt bi saa su ne ñu ngi koy seede Cheikh Moussa Ka doon na way kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ca bi muy way Cheikh Modou Moustapha Mbàkke na ma ngi cay seede pëstéef bu sëriñ Mandumbe àndoon ak moom ñu teewlu way yuñ jukkee ci wolofal bi Cheikh Moussa Ka doon defal Cheikh Modou Moustapha Mbàkke te tudd ci sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke jëwriñu saadix ba ca saam wa huwa saaxibul maqaam deefu ko jot yowmal qiyaam Ahmadu Ndumbel baari jébbal na mbay ma Moustapha walam yafal bi man jafaa moo sopp bàyyi Moustapha maa nabi Shafii ci lool nag la sax ba nim génnee àdduna ci atum 1933 ndax laata jumaa ji egg sëriñ Mandumbe Mbàkke dem na sëriñ Mandumbe Mbàkke itam ku jaxasoo woon nag mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim la ndax bi sëriñ Touba Seexul Xaddim di dem ci géej gi bari na ci mag ñi ñoo xam ne sëriñ Mandumbe Mbàkke la leen dénkoon ndax kat la waxoon mooy képp kuy tarbiya na nga dem ci loxoy sëriñ Mandumbe Mbàkke ba tax na am na ci mag ñoo xam ne nii xamuñu woon kenn ku dul sëriñ Mandumbe Mbàkke ñu ràññee ci sëriñ Mouhamadou Jigal sëriñ Mouhamadou Jigal mi sax sëriñ Mandumbe Mbàkke moo ko gërëm ginnaaw bu sëriñ Touba Seexul Xaddim ñibbisee ci tukki bi la wéyal ngërëmul sëriñ Mandumbe Mbàkke lool ku ñuy wax sëriñ Daawuda Jóob Jatmi ndax sëriñ Daawuda Jóob Jatmi sax bis bi mu jotee lii di ngërëm ci kër ma gëy ndaw la delluwaatoon sëriñ Touba Seexul Xaddim wooluwaat ko ba mu ñëw di ko wax ne na jógee ci loxoy sëriñ Mandumbe ngir mën a dem ci dëkk bu ñuy wax Daaru Xarañ Jóob ngir nekk fa kon ñooñu ñu taxoo woon ak sëriñ Mandumbe Mbàkke lañ kii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp xaritu sëriñ Mandumbe Mbàkke la woon wólle réem la woon maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru kasaalika maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm Cheikh Modou Moustapha Mbàkke wólle réew sëriñ Mandumbe Mbàkke la woon ba tax na sëriñ Mandumbe Mbàkke sax ku ko jàppalee la woon ci jumaa ji sëriñ Siré Lo Sànnoosi xaritub sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke la woon Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke wólle réew sëriñ Mandumbe Mbàkke la woon ba tax na doomu sëriñ Mandumbe Mbàkke bii di sëriñ Moodu Xabbaan sax kii di Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke tudde na ko doom boole ko nag dëkkub sëriñ Mandumbe boobu di saam sëriñ Fàllu Mbàkke daana fa dem ay yooni yoon di seeti kii di sëriñ Mandumbe Mbàkke sëriñ Xamar Sàmb bokkoon ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim fas wi jële sëriñ Touba Seexul Xaddim dëkk boobu di lugaloo yóbbu ko ci Sànnoosi sëriñ Amar Sàmb mooy ki ko moomoon fas woowu sëriñ Touba Seexul Xaddim sëriñ Amar Sàmb la ko delloowaatoon ngir mu barkeelu ci sëriñ Amar Sàmb fabaatoon na fas wa jëbbalaat ko ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim sëriñ Touba Seexul Xaddim sëriñ Mandumbe Mbàkke la ko joxoon kon fas wi jëlee Luga sëriñ Touba Seexul Xaddim yóbbu ko Sànnoosi ci loxoy sëriñ Mandumbe Mbàkke la mujj sëriñ Amar Sàmb moom itam ba tey ci njaareem sëriñ Mandumbe Mbàkke joxoon na ko aw fas ngir kóllëre gu ñu séq sëriñ Balla Faali Jeng xaritu sëriñ Mandumbe Mbàkke la woon ñaare néew na lool nga dégg histoire sëriñ Balla Faali Jeng te turu sëriñ Mandumbe Mbàkke du ci ñëw jumaay njaareem ji biñ koy liggéey am na benn bis gouverneur bi ñëwoon fa jëloon lii di plan jumaay njaareem gi yóbbu ko keroog sëriñ Balla Faali Jeng moo wax kii di sëriñ Mandumbe Mbàkke di ko wax ne Mandumbe nañ dem Ndar wala Ndakaaru fuñ mën di fekk gouverneur buñ demee jëlaat lii di plan njaareem bi indiwaat ko lu tax mu ñëw njaareem nangu si ko keroog ñoom ñaar ñoo ànd dem Ndar fa lañ fekk gouverneur bi foqatiwaat plan jumaay njaareem ji indiwaat ko teg ko ci loxoy ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim kon ñoom ñaar ay kóllëre lañ lii ma la wax ni soo demee ci marché bi Cheikh Moussa Ka way kii di sëriñ Balla Faali Jeng ma ngi ko fay nettali sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Touba Seexul Xaddim moo leen boole woon di ko wax ne Ahmadou Ndumbe yaag sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mii da fasante leen ay kóllëre ndax ay kër kët yéen a koy dend ca àjjana loolu sax moom moo waral fi ñu leen denc ci armeer yi itam ñoo ko dend sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke tuddee na doom kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo nekkoon sax ñetteelu xalifa sëriñ Mandumbe Mbàkke bi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo jotee lii di ngërëm itam daara jëm yoroon sëriñ Mandumbe Mbàkke mooy ko fa wuutu woon bi sëriñ Touba Seexul Xaddim di dem ci géej gi itam dundub sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Mandumbe Mbàkke la ko sasoon kon ñoom ñaar ñu jaxasoo lañ woon noonu mu jaxasoo woon nag mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim boole koog nag lu mu am jébbal ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim bi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke toogee xalifa mu fab léppam jébbal Cheikh Modou Moustapha Mbàkke noonu tim ni la nekke woon ku tabe moom sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke ba daawul yor dara mu taa ci loxo bi
ngir moom kat jort na ne lu mu am kan moroomu jaamam yi ñooy ñi ko moom. tabe googu tax nag kii di Cheikh Moussa Ka bokkoon ci bindkatu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim mi ngi koy seede di wax ne sëriñ Mandumbe Mbàkke mayandoo na ko ñetti fas ak genn giléem goo xam ne nii dañ koo sëf ba mu diis te sëriñ Mandumbe Mbàkke tabe googu mu tabe woon xàmmee wu ci woon baadoola ak doomi buur mooy ku masaa ñëw ci moom soxla mu jox la ko. Cheikh Moussa Ka mi ngi wax ne li sëriñ Mandumbe Mbàkke defal ay doomu aadama ci wàllu ndimbal moom munu koo lim ñu teewlu kàddu yi ko Cheikh Moussa Ka way ngir tabe gu sëriñ Mandumbe Mbàkke tabe woon. ñu may ci réew mi naari góor diggante penkoo ki kajoor baadoola baata doomi buur mënee su ko lim jafe na may na ma yetti fasinaar may ma tukkal gu sëf ba dër sëriñ Mamar jënde ko ñaar ku weddi laajal mbampana may ma fa kër ma xari njaay sàqum juróom maa ko fa jaay may na ma jàmbuñ naan ma njaay bayti la dem liberté na billaahi moo ma njëkk a may téeméer te jëndewu ko way te du liggéey ba mu di ma fay sàqum njariñ ma fëgg na. ginnaaw tabe googu mu tabe woon ba ñim séqal ëttub ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim seede ko sëriñ Mandumbe Mbàkke itam ci ay jëfam daana tukki nag lii di ci biir réew mi mbooleem dëkk bu fi nekk itam sëriñ Mandumbe Mbàkke dem na fa ngir nemmeeku lii di taalibe yi bitim réew itam jot naa dem ci réew mi di Mali ak Côte d'Ivoire ngir seeti taalibe yi sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke bari na nag ay tur yu ñuy wooye ay turandoom am na ay turandoom yu ñuy wooye daam am na ay turandoom yu ñuy wooye saam am na ay turandoom yu ñuy wooye Mandumbe am na ay turandoom yu ñuy wooye sëriñ Moodu am na ay turandoom yu ñuy wooye sëriñ Cheikh am na ay turandoom yu ñuy wooye Cheikh Moodu am na ay turandoom yu ñuy wooye maam Cheikh ndax ki ko Cheikh Murtada Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim tudde maam Cheikh lañ koy woowe turandoom yi ñuy wooye sëriñ Cheikh itam ki ko sëriñ Moodu Xabbaan tudde itam sëriñ Cheikh lañ koy woowe doomu soxna Ndumbe Ñangja ak kii di sëriñ Seydu Mbàkke ñu gënoon koo xam ci sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke mi ngi génn jamono ci feebar bu ko tëral bisub àllarba fukki fan ak ñaar ci weer wi di weeru kori ci atum 1351 ci gàddaay gi àllarba fukki fan ak ñaar ci weer wi di weeru kori ci atum 1351 ci gàddaay gi dëppoo muy mercredi 8 février 1933 mercredi 8 février 1933 ci dëkk bii mu sancoon di Dendey ñu jële ko Dendey ci àllarba jooju indi ko nag ci Touba fanaanal ko ci kër boppam di kër gi sëtam bii nekk di kër sëriñ Ibra Xujja Mbàkke kër googu lañ ko fanaanal booy dugg ci kër gi ci marché Ocass am na jàkka ju fi nekk jàkka jooju sax lool moo tax ñu tabax ko fi ndax foofu lañ fanaanaloon sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke bët set di alxemes fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru korite ci atum 1351 ci gàddaay gi alxemes fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru korite ci atum 1351 dëppoo woon ak muy jeudi 9 février 1933 jeudi 9 février 1933 ñu jébbal sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ci armeer yu mag yi te wetu xaritam ba sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ci teewaayu xalifa général bi fi nekkoon di sëriñ Moodu Mustapha Mbàkke ak mbooleem njabootuk sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim gi fi nekkoon ak mag ñi fi nekkoon sëriñ Mbàkke Buso mooy ki ko taxaw Cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke seede lu am solo ci ginnaawam wax ne ku ko jàppale woon ci liggéey baa ngi nii dem na sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ay xalifaam nag nii la tëdde ci atum 1933 ba atum 1933 ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Mbàkke moo nekkoon ab taawam moo ko njëkk a wuutu ci ak xilaafaam ci atum 1933 ba atum 1933 nekk premier xalifa sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke moom nag yëggul ci jal bi ay weer rek la toog lii di xalifa sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ñaareelu xalifa sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke mooy sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke moo toog ci atum 1933 ba le 15 mai 1975 ñetteelu xalifa sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke mooy sëriñ Ndaam Abdourahman Mbàkke mooy ki mu tudde sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo toog ci le 15 mai 1975 ba le 15 novembre 2012 ñeenteelu xalifa sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke mooy sëriñ Abibu Mbàkke Mandumbe moo toog xalifa ci le 15 novembre 2012 ba ci at mi di l'an 2013 moom tim yàggul dara ci xilaaf ak waajuróom woowu li ñu tudde nag doomu sëriñ Mandumbe yu góor yi jeex tàkk ci kaw suuf sët yi tàmbalee wuutu seen maam ji sët bi njëkk a wuutu maamam mooy sëriñ Ibrahima Mbàkke Xujja doomu sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke la moo toog xalifa ci atum 2013 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñ boroom yàggal aw taxawaayam ci mbooleem njabootu sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke yi te suñ boroom guddal aw fanam te sàmm ko te aar ko ak mbooleem ñim séqal sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke moo xam sët la taalibe la ba ci képp ku sopp sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke nag am na bis buñ koy fàttaliku ndax ci at mii di atum lan 2011 la sëriñ Moustapha Saliou jël kër gi sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke moomoon ci njaareem te sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke laajoon ko njabootu sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke te njabootu sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke joxoon ko ginnaaw bu fi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke bàyyi ko doomam ji di
sëriñ Moustapha Saliou jël na lim amoon ci kër googu jébbalaat ko njabootu sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke yi di sàkku ci ñoom itam ñu fay jàng lii di xasida ngir jagleel ko jëmm jooju di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke sët yi nag demoon nañ ci xalifa général des mourides jaarale ko ci sëtub sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke bii mu ànd ak ay rakkam muy sëriñ Cheikh Bintu Mbàkke bu sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke xalifa général des mourides sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke joxoon na leen bis ngir ñu koy màggal ñoom sëti sëriñ Mandumbe yooyu ci njaareem bis bi mooy fukki fan ak juróom ñett ci weer wi di weeru rajab saa su ne ñu koy màggal ci kër gi sëriñ Moustapha Saliou delloowaatoon njabootu sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke kon bis boobu la ñuy fàttaliku sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ñuy ñaan ci dooley liggéeykatu sëriñ Touba Seexul Xaddim ba ka jàppale woon Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ci liggéeyub jumaa ji ka sëriñ Touba daa wooyee Ahmadu Ndumbe Mbàkke yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te suñ boroom nag teg ci réew mi di loxo ba jafe-jafe yeeg coono yi suñ boroom man ñu koo teggil amiin di jébalu jàng yëpp waaw am dara lu ñu dagg luñ seen ndam rek waaw ak ko ko ci nekkal man ñi moo ko ci nekkal yaa ngi ànd ak moom ñu digal ñu def ko ñu tere ñu bàyyi ko amuñu soxla lu ñu mag amuñu soxla dara rek ci lu ñu mag sëñ Bamba amuñu soxla sëñ Bamba rek ñaareel bi daan ko fi nekkal bu baax daan ko fi nekkal bu baax te li ma wax te li mu wax yaakaar naa ne ñu bañ ñu ñëpp bañ ko man wootewu ma Cheikh ma ne wuutu ma Cheikh soxla wu ma ko soxla wu ko maa ngi dégg ndigal sëñ Bamba lépp la sunu xol yépp tàng na Cheikh Bamba dem ci wam sa Cheikh